dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. xeex bi Ousmane Sonko di amal ndax daa mujjee dugg ci international ndaxte gisees na li nga xam te ne moo di ay bracelet yoo xam te ne kii di Salif Keita ma nga ko doon takk ci li nga xam te ne moo di ay image naka noonu li nga xam te ni moom la France 24 di def li nga xam te ni moom la ñuy jàppee ci ni kat day jàppal tànk kii di président Ousmane Sonko loolee mujjee na mel ni moom Ousmane Sonko daa mujjee internationalisé li nga xam ne moo di ab lutam ndax kat gisees na ñi nga xam ne ñoo di ministre de la communication ci njiital kii di Moussa Bocar Thiam muy xamle li nga xam ne moo di li France 24 di amal ci ab communiqué boo nga xamante ni ña ngi ko doon def naka noonu moom Moussa Bocar Thiam dem na ba ci dem ci fee nga xam ne moo di ca TFM démb di xamle mbir yu mel noonu ci li nga xam ne moo di lii waa France 24 di amal ci li nga xam ne moo di ci doxalinam nee na ñoom liñ war a defal doxul normal ndaxte lii di wàllum ak càng ak it ak jubbale daal mel ni amewu ci ndaxte ñoom ñi ngi fekk li nga xam ni moom la waa police daal di communiqué naka noonu image yi wane ñoom ñii di waa France 24 ñu génne seeni vidéo di dajji benn par benn li nga xam ne moom la waa police daal di amal te loolu du li nga xam ni moom la war loole nag indiwaatam ay suscitation ci li nga xam ne moo di ci kàddu yooyu ci ñu naan kat li nga xam ne moo di xeex bi Ousmane Sonko di def ndax daa mujjee dem ci international gannaaw ba nga xamante ne dañuy gis ñu bëri ñoo nga xamante ne ñi ci Burkina wala ñi ci Mali di laajte situation ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ñu bëri sax di ko jàppe am ki nga xamante ne moo di Thomas Sankara ci réew mi di Sénégal loolee waral ñu bëri ci ñi dëkkee fële ca Burkina Faso di ko jàppal tànk gisees na ci ku ci mel ne kii di Succès Masara bu fële ca Tchad moom itam di jàppal tànk Ousmane Sonko.